asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaaw ñaar fukki fan ak ñett ci weeru tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ak ñaar fukki fan ak ñett ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak ñett bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci gaawu bi rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ko ca watu li ñu ciy tere ak wattandiku mooy ko ca sangu wala ko ca fóot. ñaanuk bis bi: yow sama boroom yàlla na nga ma jéggal, yàlla na nga ma baal, yow yaay jéggalekat bi tey yërëmekat bi. rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. xadiisu bis bi jëleef na ci Abdullah ibnu Omar yàlla na yàlla gërëm leen mu ne daan nañu wàññal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn jataay muy wax ñaan gi téeméeri yoon: rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. xadiis bi Abu Daawud moo ko nettali. an Abdullah ibnu Omar qaal: in kunna la naudu li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi lmajlisi alwaxid 100 marra rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. rawaahu Abu Daawud. waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi juróom waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom, tisbaar benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn, timis juróom-ñaari waxtu wu tegal ñeent fukki simili, gee juróom-ñetti waxtu wu tegal juróom fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili, di soo juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.